bébé tey loo ma war a toggal. doo bëgg ma toggal la ko. xanaa suppu kànja ginaar. ay man a ma xoogi suppu kànja ginaar tamit. koor gi kay lu waay jekku lekk la man kay fi mu toll nii damaa sonn man kay mënumaa xëy suba ba ngoon te du ma lekk fi mu toll nii loo togg ma jël damaa sonn. waaye nag taxawa yooyu yëpp di nga ko génne sa xel bi. parce que ñu ngi dugg si koor de. déet. bul yóbbu sama amoore. walla. koor gi ngay wax waxoon naa la ni la dañ koy jologe. ok ma doog a mën a woor. yow xanaa déggoo li ma la wax. loo ma wax. koor gi yaay ki koy woor wala déggoo woon. tension moom laa amee bañu ma si dara. bañu ci dara. ah kon de man xamu nan laa war a def. yaay kiy woor. si mais xam naa ni may def. xam naa ni may def man ak yow. fi may fekk. man ak yow xamante nan bu baax a baax a baax a baax a baax. ah ci loolu ne. baa yéen ci jàmm. ana waa kër ga. baa yéen a ngi am tawfeex bu baax rek. ah namu naal de. baa yaa ngi ci jàmm baax. ah doxee ngaw naaj de. laa ilaaha illallaah bébé Kumba jugal nga andil ko baax bi mu ñëw toog. te yaa ngi ci jàmm baax. alhamdulilah. waaye féex na bu baax kay mi ngi féex bu baax kay mi ngi féex bu baax kay jox ko mu toogee nii mi ngi féex bu baax kay waaw mi ngi féex bu baax a baax kay alhamdulilah. baa yaa ngi ci jàmm baax. alhamdulilah kay. moom kay yaram bi moom day xaw di faral di metti rek wet gi daal keroog ba ma doon kii daal ci salle de bain bi damaa sang ba pare ma daanu sama wet gi nii daal di xaw am problème mais mooy keroog ba ma ñëwee ci kii ba rek nga ma doon faj mais booba léegi daal xaw ma fan daa jëm. xam naa ne damay lay defal ay kii test xoolal la tamit feebar temps yi dafa bëri quoi te surtout mag ñi la gën a sonal. dëgg la ma xool la suma pare bi dem ay kii quoi. dëgg la madame dëgg la déet ah bébé yow lii yëgoo ko woon man dama ko doon nëbbu rek la ilaha illallah écoutez bien waaw bébé oui non yow sa nopp dégg-dégg yi doo ko même sa température yi sax dafa calme même soo ko si ndox mi sax lépp dafa kii foo ma bindal ko garab yoo xam ne kay garabu fukki weer oui garabu fukki weer sax illah ma bindal la garab yi après da bindal ko day lekk nag day lekk bu bare ci suuna lekk bu baax yaa kii de Bambey la jàngee bind na mii non c'est xam nga lu ma bëgg nga téye sa lii li nga yow yaboo ma yow yaa ma yeb ngay am audace ñëw sama biir kër naan da ngay wax sama jëkkër lu mu war a def ak lu mu war a def est-ce que yaa ngi may dégg gis nga yow bu fekkee da ngaa ñàkk fay man ñàkk ma fay sa koor gi yaay bi kay woon est-ce que dégg nga ma lan man kay xalal xam nga ma bu baax xam nga lu ma bëgg nga jaar sama yoon nekk dimbali maa gis nga koor gi mooy kay woon oui signal dee. fii benn ordonnance. oui dee gis nga koor gi mooy ki kay wóor. signal dee gën a wóor de. signal dee. li jëntiw ma loolu de. oui li jëntiw ma loolu. oui. la signal dee. signal dee wóor dee. oui wóor dee signal dee. signal dee. signal dee. soog koy bëgg a dee. oui. gis nga yow. dama fekk si kaw. la ilaha illallah. yow nga xam ni yow rek laa mën a nekkal nga bëgg sonal ma naan ma weeru koor bi yow réew mi lu waay neex def nga ñëw naan ma weeru koor bi waaye dinaa xam ni booy junni maa ngi moom rek fii ci diggu Sénégal gii du doy. koor gi métti na. la ilaha illallah xaaral ma ñëw jàpp ma. tey mun maa àgg foofu tey kay fii lay daal di yem rek. la ilaha illallah. dinaa gitaan benn xaaral. la ilaha illallah bismillah njàpp mel laa koy def de la ilaha illallah la ilaha illallah ma xool sax ba xam kenn ndax xale yi la ilaha illallah yow gis naa la ngay naan. yow yaa mën a fenn maa gis may naan. jaaram ñu naan sama yaay. jaaram ñu naan sama yaay. da maa mos a gis may naan. yaa ilaha illallah. waaye ana xale mën a fen. mais xam naa stratégie yi may teg pour neexal ko ba du ma boole yaayam nga xamante ni moom pànk bu mu peinture la rek teg ko fa kanam moom googu di mel ni ab sër.